Dr. Diallo Diop, Madjay Mbodj, Adja Yassine Fall ak suñu doyen Alla Kan ak mbollem sen militant ak militante yi tew si di nuyo mbokki presse bi nga xamne ño ñew couvrir événement bi gën ñu yombalal jokko bi ak aduna yépp dañu wote won waxtaan bi moy bi ñëk ci suñuy waxtaan gannaaw biñu génné ci élection législative yi bu mo waxé bu ñëk suñuy waxtaan nak moy ñun en tant que pastef jëm jo xamné day représenter pastef parce que def nañ fi ay sorti yo xamné ñong ko sékkat suñu natango yi ñu bokal coalition yewi askan wi wala ñu sék ko ak ñi nga xamné moy intercoalition yewi askan wi ak walu tay nak dañ fay taxawé batu parti politique biñu bok muy pastef les patriotes wara waxtaan touti ak askan wi doore waxtaan wi ci jëfël askanu Sénégal ci lim ñu may ci jonganté politique yi ñu génn di élection législative yi li ñu askan wi may ñun mënuñu ko nat parce que li génn ci urne yi mënu ko nat touti na trop pour nat li nga xamné mom lañu askanu Sénégal may liñu askanu Sénégal may ma nga doré ci pré campagne ba fofu la doré wayé dafa woy ba ci campagne bi surtout ndax ku suivre campagne électorale bi wessu rek di nga xamné le askan wi may yewi askan wi gëw mu ni amna keneen kum ko may ci walu mobilisation ci fepp ñu tew mobilisation yo xamne ay jooni nit la tamu ci kenn ko xamne jox nañ la ñaari deureum pour nga genn ñew tertu leader yi nga genn ñew li ci gënalu yéme moy top ab caravane sur 3 km 4 km 5 km di daw lélé nga xaar caravane ba 2 heures du matin 3 heures du matin lolu ñun mënuñu ko xayma mënuñu ko nat amul prix ci ñun ndax politique nak Sénégal fi mu toll ni ñaar la ku dem jukki alalu réew mi randal ci ay milliards milliards wër di fay ay nit ak di len yeb ci ay car pour ñu dajel la ay mbolo ak ko xamné amo ludul sa cadeau amo ludul sa programme ak sa gis gis te ay jooné jooni nit waxuma la sax dila top waye di dajale sen alal di joxe pour nga mëna dox ñaar yi mo fi am Sénégal kon ñun ñi fété ci ñaarelu patch bi gannaaw buñu santé Yalla delu santat ko ndax it du suñu mérite buñ ci amé mérite as tout le ndax nit def na lu ëpp li ñu def ñun ci politique te Yalla mayuko li kon dañuy delu sante ci Yalla gëreum askanu Sénégal bu baaxa baaxa baax ci kolouté gogou wayé décrypter message bi nga xamné jangat bataxal bi nga xamné mo lalu ci loola parce que du rek ñu ngi lay top nga daan ma fi nek dedet lan motax nit di la top lan motax nit bay yitem di daw sa gannaaw lan motax nit dajale alalam yalla xamna ni amna ay soxla yu jamp yum ko mënon duggal mu ñew am lum ci chomp ne mu ngi koy duggal ci li ngeen ni xex lolu mu ngi am benn tour benn baat lañ ko mëna natte moy yaakar nga xamne askanu Sénégal amna ko ci ñun du suñu jëm du suñu personnalité wayé projet biñ len gar biñ len présenter
ci jurom ñaari at yi ñu wessu motax askanu senegal gogou la ci beuri wala la ci upp la gem daldi am yaakar gogou ba diko manifester nonu mu koy manifester ñu delu wax liñ doon wax sa suné bu soobé yalla askanu senegal gogou du musa am gatché ci ñun yaakar gogou du musa yakke yaakar gogou du musa tass ndax ñun contrat social lañu waxanté ak askan wi moy dañoo fassanté kolere ak askan wi dadi teudel ben charte bobu nak kenn ku ne amna lu ci war lañu ci war ñun moy li ñuy def sa suné fété ci côté askan wi diko xéxal diko léral liñ ko neub diko wax lu yaq rew mi diko wax lan mo téré sédé galay tay mëna dundu gu nat ci jamono jo xamné rew mi nat na lool nak japp na ni ñun suñu wall ci contrat bobu ñu koy dox ragañu ci kuñu door ragaluñu kuñu saga ragaluñu kuñu pexel ragaluñu kuñu sosal walu askan wi nak moy momit mu taxawé fi mu wara taxawé ndax ben nit du sopim rew ben groupe nit du sopim rew donte fo gis ay nit dajé il faut mu am njit il faut mu am ñuy jité mbir mi il faut mu am ñuy xalat di nas di tek wayé pour mu soti il faut ñu dem ba li upp ci askan wi ndax mënu ñu dem ba dajalé ñëpp nak lolu amul yalla mo ñu bind ñun ñëpp té pourtant amna ñu nek gëmu ñu yalla kon kenn mënul fexé ba ñëpp and ak yow waye bu démé ba li upp ci askan wi and askan wi am yégg bi ñu am ñaar yoyu dajé ndax rew lu koy défar moy leader yu bax waye nak wéru ci askan bu bax leader yu gëm rew mi waye sesu ci askan wu gëm rew mi lool moy défar am rew japp na ni nak loolu meñ na taxaw na mag na deugër na loolo firnde wu ci li ñu wessu ni muy élection législative kon ñuy gëreum askan woowu ndax jox nañu majorité ñu fokati majorité bi mënon nañu doxale nenen waye ñaar motax defuñu ko ben moy senegal jamba ci xaj ñaar moy xex dang koy xex ci ñoo ci bu ñoré xex dang koy xex ci ba ñoré waye buñ la naxé ba duggal la ci xex ta ñoragul da nga ñak xex ba junju doyna borom xel li tax nak ñu gëna woté waxtaan wi moy ñun japp nañ ni li am amna wessuna il faut ñu woyé liggéey bi dajé won nañu songu élection locale yalla may ñu ci lo xamné kawé na suñu jor ñu woyat dajé songu élection législative ñom ñu def seeni tapalé ba li gënon feus ci suñu liste ñu fexé ba dakk ko ci élection bi téwul wag nañu suñuy loxo wër nañu sénégal campagne nañu dum nañ leen ñu déllu ci wat daldi fokati victoire bobu ci anam bo xamné ñepp sétan nañ ko ñu né muñ ci wajal xex la bok du ragal ndax kuñu xam xam ni ragaluñ bu ragal di am feulé lañ koy séti lan mo ñu dajalé won ñun wa coalition yewi askan wi ak ñun intercoalition yewi ak walu lool la bëgg fatali sénégalais yi dafa am solo parce que ay nit buñuy and dañuy and tek ko ci ay charte yoy nak moy atté nit ñoñu seen digënté ak asso yi nga xamné mom moy arbitre motax sa suñu mësa bokké ci kurel la tañuy sori dañuy
exigé courrier gi ñu teural ko ci ay anam yo xamné aw kayit lañ koy bind mu leer nañ lan mo ñu bolé won ñun waye wi askan wi dañu wax ni bo génné préambule bi ki ñu wax ak li taxone ñu dajé dañu génné won ñetti étape yu am solo bu ñëk bi moy élection locale liñu waxon ci élection locale yi moy dañuy présenter ben liste donc ñun wa yewi askan wi ma fateli ni bala ñuy dugg ci yewi askan wi dañ ko yaatalon waxtaan ak ñepp yeen ñepp sétanon ngeen jamono joju yalla def nak mujul soti ñen ñi genn taxawal walu ñen ñi dess daali taxawal yewi askan wi yewi askan wowo mom lay wax liko teunk li teunk ñiko bok moy ben liste lañuy présenter ci élection locale 23 janvier 2022 parti bu bok ci coalition bi rek jël na engagement ni mom du présenter wala du jappalé benen liste budul liste coalition yewi askan bi ke parti bu nek nak dina def kem katanam pour ñu gagner élection locale yoy lolu moy li ñu waxanté won ci élection locale ñu woy ba légui né lan mo ñu teunk ci élection législative ñu né bu ñu éggé ci élection législative dinañu woyélé dynamique unitaire bi moy coalition bi dinañ ko continuité dadi fexé ba am ben liste dong nak buñuy démé ci élection législative té buñu yalla mayé ñu gagné dinañu défarat assemblée nationale délosi wat réewum yoon muy état de droit li nga xamné moy liberté yi moy sañ sañu kenn ku né ci li yoon mayé ak lepp li nga xamné ay loi la yo xamné woté won nañ ko ngir teunk sénégal yi dinañ ko génné ci sénégal wayé dinañu woté aussi ay loi yo xamné lim nañ ci lu béré béré lo xamné xajul fi ci waxtaan bi ñu né li mo ñu teunkon ci élection législative ñu dem ba ci biir mu am lu bëssu ci feñ moy coalition walu bi nga xamné jotuñu won déggo ci élection locale yi ay contact am waxtaan am ñu far mu jëd déggo nak ni liñu manké won ci élection locale yi dañu bëgg dabu ci élection législative lolo andi intercoalition yewi walu waye ma ngi dess ba légui ci yewi askan wi ñu né pour élection présidentielle lan moñu teunk dafa am solo parce que accord yi may wax yépp nak gannaaw conférence de presse bi parce que lu coalition yewi askan wi décidé won la bu yagg waye campagne bi teunkon ñu li lepp dinañ ko rendre public ba sénégalais bu nek xam lan moñu teunk parce que ay gor suñuy dajé ci politique bay def accord dañu wara am cédé ce cédé gi moy askan wi ba ëlëk ku wor wala nga def naka sudul nonu askan wi xamni ah li de la gay waxanté won mom li la def ñu nekkon pour élection présidentielle bi dañuy bayyi coalition bi continuer exister wayé téréwul kenn ku nek am sañ sañ né man nak kat dama bëgg nek candidat ci élection présidentielle bi parce xam nga élection bu nek ak réalité am élection locale ak élection législative élection raw gaddu la tassaré doolé opposition bi baxu ci élection présidentielle nak lañuy wax ni c'est le rendez-vous d'un homme évidemment accompagné par une équipe dajalé entre ab nit bo xamné ab écurie moko ngemb sol ko xalatal ko yor ci mikayam ak lepp ak askan wi té dajé gi liko waral lal moy programme bi mi présenter askan wi motax élection bobu bokul ak ñaari jitu motax ñu né
budé ñëpp teunku nañu dajé nañu waxtané ah ñun dé yéwi askan wi bénn candidat dong lañu bëgg am batay baxna ñu nanguko waye buñu démé ci élection présidentielle Massamba né dama bëgg né candidat Mademba né dama bëgg né candidat amna sañ sañ wi waye lolu tassul coalition bi coalition bi dañ koy bayyi mu continuer di nek ñu de bolé ci suñu doolé nak pour mëna superviser ensemble élection bi parce xam ngeen ni élection lu jafé jafé géré la ci ben courel politique donc ndax amna plus de 15000 bureaux de vote ci Sénégal ak yenen waxuma la nak fichier électoral bi inscription ak lenen ñu ne kon dañuy bayyi cadre bi mu doon ben cadre unitaire bo xamné ben ñoy bokk saytu élection bi ba ñun jaaj du ci am ñaarel bi dina am lo xamné dañ koy teunk ci programme minimal moy mu am ay pogn yo xamné yu ama am solo la ñuy bokk ñun ñep nangu ni ku fi yalla tan rek ci ñun mën nga am len ak lenen ci sa programme lu ci yokku waye pogn yi mënul ñak pogn yi mënul ñak ci réforme ci walu institution ci walu économie ci walu social yo xamné dañ koy teunk budé lolu amna nak muy kayit wu deugar bo xamné moñu teunk ñun ñep ta askan wi sédé ko lañ ci tek nak ni budé kenn ci ñun gagné na dès le premier tour wassalam waye bu lolu amul bu deuxième tour amé kenn ku ne ci ñun dina jappalé ki nga xamné mom la yalla yobbu au deuxième tour ci base nak programme minimal bi nga xamné mom lañu teunk pa rek moma neex wala waji fo mu joggé fi waye ci base programme bobu li moy accord bi nga xamné accordu yewi askan wi la dinañ ko publier askan yu yeb gis ko mu dess nak intercoalition yewi ak wallu lan moñu teunk yewi ak wallu xam ngeen ni bëss biñu waron déposer liste ci bopam dimanche bobu suma jumul le 7 mai bëss bobu ci midi lañu jotta am accord na waxtan bi guddon na xawon na jafé wayé négociation politique moni démé bañu waxtané lañu déggo ni lool lañuy teunk moy ñaari coalition yi dañuy and présenter liste unique ci département yi muy bir Sénégal muy diaspora liste unique moy département bo jël ben rek ci coalition yi moy porter liste bi waye ci bir liste bi soudé ñaari candidat ñi wara présenter ben bi dina don bu wallu ben bi don bu yewi askan budé wallu moko jité budé safan ba ben wallu yewu dina jité wallu top ci ñu doxalé ko non waye nak coalition bu nek dina am sañ sañu mom présenter liste nationale bu bokul ak liste nationale benen coalition ba lolu moy liñu teunkone également ci liñu andal waye dañu ne limay wax dafa am solo ñaari coalition liñu jël ci engagement moy ben kenn ku ne di nga respecter quota bi nga wax ak ñeen ñi kacca dess parce xam ngeen suñu xasse ba déggo coalition bu ne yaay dem direction générale des élections déposer liste ba mën nga dem ba fofu soppi liste ba fu coalition benen bi waron am ben nga changer ko def fa sa coalition ñu ne donc premier bi moy ñaar ñep jël nañu engagement nit nañu respecter quota yi ñu déggo ta lolu ma séré ko fi ni kenn ku nekk respecter nako ba mu mat seuk wor amu ci ñaaral bi ñu waxon moy buñu xasse ba duggu assemblée dañuy créer ben groupe parlementaire bo xamné budé yalla may nañu majorité dama wax dafa am solo de parce que ñepp xam nañ ni assemblée bala nga fay mëna def li nga bëgg def deug nga yor majorité fim né ni nak amaguñ ko ñak guñ ko fofu la ci yëm kenn amagul majorité assemblée bu soobé yalla le 14 septembre dañu xam ku am majorité ak ko ñak waye li wër bo wër moy majorité kenn du ko am Sénégal ndax majorité ben député du majorité On ne gouverne un pays ne peut pas l'équilibre d'un pays
équilibre réew mënul teunku ci ben nit ben député motax ak fuñu mënti jaar suñu amone majorité de 10 députés sax amuñu majorité waxuma la ben député kon ñu né budé amnañu majorité ben groupe parlementaire bobu ñuy def budé amnañu majorité wax ji dama bëgg mu lér dé budé amnañu majorité lolu tubab day wax condition la won ben groupe parlementaire biñu bëgga def dina am ay réforme yu ama am solo yo xamné dina ko def ci base programme minimal commun de législature moy liñu teunk ñun ci ay loi yu bëgga voter waye ñu teunk ñun également ci ay commission d'enquête parlementaire yo xamné bëgg nañ ko samp ñu né it ñaari coalition yi bu wéso lolu nga xamné bir assemblée la parce que bir assemblée dañu né ñaari coalition yi dañ leen ma déglu bu baax askanu Sénégal dañu né ñaari coalition yi jël nañu engagement ni à ne faire aucune compromission législative avec le pouvoir avant et surtout après les élections lolu dafa leer dé moy benn ci coalition yi du dem di négocier ak nguur gi mo xam avant waye surtout après bu ñu falé ba nopi kenn du négocier ak nguur gi groupe parlementaire opposition ferme lay doon pour ne pas dire radical lool moy li ñu déggo won lool nak du ci benn fan du ci benn wèr waye durant tout le mandat lay doon lool lañu waxanté député yi ñu am assemblée nationale mo xam lu walu am wala lu yewi am amu ci ben ci ñaari groupe yoy bo xamne dina dem di négocier ak Macky Sall lolu accord la bo xamne mi ngi ni te ñaar ñep dañ ko signer te bi dinañ ko rendre public ñu ne bu wéso lolu nak kenn ku ne am nga sa sañ sañ parce que accord buñu def accord élection législative la won point barre fofu la yem bu lolu wéso nak kenn ku ne noy toje sa bop jeunax yow ya ko xam lolu lañu waxtanul su ngeen gisee ma jël temps pour leral li dama bëgg askan yu xam lan moy liñu teunk ñun suñu biir yewi askan yu waye ñun ak walu également élection ñaar élection yu wess na man pour man page bobu tourner na su mané tourner nak tekki wu li duñu liggéey ci liñu peuple bi jox ci assemblée dina ci ñew bu ci kanamé nañ ci liggéey lu reey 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 ndax buñuy doon ay benn benn député ci assemblée lañu liggéey ba askan yépp gis ko tay buñu démé ba yalla may ñu lim ñu may juroom ñetti fukk député ci biir assemblée xam ngeen ni assemblée nat na xum dé ñi ngi dogam assemblée nationale nak té ñi ngeen ni gis ñu nek assemblée ñom mandargal rek waye ñi ne ci gannaaw laboratoire bi ñi yor liggéey bi diko liggéey ño upp téméré jun yoon motax assemblée bi di nañu xamni assemblée am nañ ko dañu xam lan la assemblée di jëriñ motax man biñ ci génné biñu waxtané suñu biir man dama am position bo xamné sama position la wala suñu position la ñun passef dama né duma séti kenn duma wo kenn duma négocier kenn ku leen né Ousmane Sonko wo na ma di wax ak man ci numay démé sen groupe wala yu mel nonu lolu amul dé man yeufu tapalé bokuma ci kenn ku ne da nga demone dajé ak askan wi né man opposant la woté len ma ba askan wi xey am lum la jox bari na néwul am na la askan wi jox ku ci 25000 sénégalais woté ba ku ci 52000 sénégalais woté wala 59000 am na la askan wi jox décision bo jël nak yaw ak askan wowo la ñun suñu war néwul ci té décision bu way jëlit respecté nañ ko wax ju beuri ji jaruko lay yu beuri jaruko kilifa day mat kilifa sañ limi def dem tok japp ñamburam man de Ousmane Sonko duma commenter décision politique ou benen leader parce que sama yonne wu ci waye xam nga Macky Sall ndaysan président de la PR def na dafa jaxlé ba xamatul fu mu nek ndax loy def bo ba légui amo ci résultat 2012 ba légui lan la nekké
kuñu fal maire ci opposition mu recevoir le palais am lu mu yëkëti jox la ne la jëwul fekk ci ma di essayer suruxlu ay député pour récupérer len di dugg ci parti nan day tass parti di récupérer ay nit waaw bara élection locale yi ñaata nit la récupérer téwul élection locale yi ñu dumako digënté élection locale ay élection législative ñaata nit la récupérer waxuma la rek les hommes politiques waxuma la rek les hommes politiques waye même yenen kilifa ak yenen ñaata nit la récupérer tay la walu gëna ay ndax duma giñ ko duma ci élection législative defena bi sénégal di sénégal ba légui musul am kon ku yaakar ni jël nga benn nit fokk ni yobbu nga ay nit ñu bari yow benn nit bobu rek nga yobbu yobbu wo juroomi nit yu wër nit koku motax lolu amul solo li am solo moy dafa am lo xamne dorna mom amul xelu setlu lolu te lolu gannaaw yalla dara muratu ko te moy ma nga doore nak 2019 nit ñi setlu ñu bu baax 2019 neena 65% la joge ñew 59% bo xamne ñepp xamnañ ni matuko ñu joge fofu mu ñew election locale ñu leen ah waji wacce na en 250% genn ay statistique ñom ñu genné ben carte Sénégal peinture ko en marron di manipuler sénégalais ñu leen nañ dem ñew élection législative suma djumul mi ngi 40 entre 42 et 48% buñ démé présidentiel budé mom yalla na so amé 30% wala 25% dina ma jaxal bu sobe yalla lolu mo am solo motax ci lolu lañuy wax fim toll ni lañ ci wax lu simple la moy pastef ma ngay dess ci coalition yewi askan wi di coalition bu ama am solo bo xamne dem nañ ba ñiko sekk di ay leader leen bolé ëpp na politique ay relation judd na ci minante am na ci sopante am na ci jaar nañ ci épreuve yo xamne kenn ku nekk nat na moromam ba am lu mu gis ci mom lu ko doy sekk coalition gogou dépassé na légui politique ma gëm nak ni passef dafa am taxaway bu mu am ci coalition bobu ma réaffirmer ko ne tay la passef gëna bok ci coalition yewi askan wi tay lay gëna sonu ci lepp lu yewi askan wi di def tay la ci gëna liggéey pour ñu gën ko dëgeural ak décision yu mëna ñëw yi nga xamné day concerner individuellement les acteurs de yewi askan wi ñaarel bi pasteur ci bir yewi askan wi day gëna dess ak gëna dëgeural intercoalition yewi walu ndax intercoalition bobu tay moy majorité ci bir sénégal majorité électorale majorité politique way moy majorité sociologique bu amé lu ko nara yaq du jogé ci pastef ndax ñun ay gor lañu ñun ñu ñak ci politique xamni li buñ ko défé ñak wayé dess ak suñu ngor mo ñu gënal wor am dara motax lélé né ñen ñi dañ nan ñun duñu ay politiciens lañu digënté won ak intercoalition bi dinañ ko respecter ndax bir assemblée nationale amna ay proposition de loi yo xamné dinañ ko déposer bokk na ci yoy moy nuñuy fexé ba kenn ku nekk ci sénégalais rawatene ñi nga xamné dañ leen écarté té téggewul fenn mëna dello ci wat sen droit civique bañu mëna compétir comme tous les sénégalais parce que sénégalais ñoy tan sen président té na ci ñëwaat lool également bokk na ci projet de loi yi nga xamné ak commission d'enquête parlementaire yi nga xamné waxonté won nañ ko ak sénégalais man mi di wax ak yeen ay fanangi ni ma ngi tejju di ci liggéey mën na len né amna déjà nous mu touti une quinzaine de projets de loi ak au moins sur une vingtaine de thématiques yo xamné commission d'enquête parlementaire war na ci taxaw dina ci delu ci lolu ci suñu taxaway lay doon ci bir coalition bi ak intercoalition bi dinañu woté ci fan yi di ñëw en tout cas bala wér wi di dé bu sobe yalla ñiñu fal ñepp député dem leelok ñom ñetti fan wala ñent wala juroom ci li nga xamné formation lay do pour préparer len en tant que député
waye lolu première formation rek la parce que day don lu continue dinañu waxtaan ba teunkou ba déggo nak ci naka lañuy duggé assemblée nationale ci groupe parlementaire bi wala ci groupe parlementaire yi ak lan mo wara don suñu taxaway biir assemblée nationale ñu ngi ci liggéey motax ngeen nga ñoo dégg parce que dafa am jamono yo xamné jamono liggéey la lepp lo xamné dal engagement la buñu jël ci intercoalition bi ak ci coalition bi dinañ ci taxaw waye bu lolou wesso nak li nga xamné suñu programme la ñun parce que nak mbokk yi nañu xam ni fukki wër ak juroom ñett mo dox suñu digënté élection présidentielle fukki wër ak juroom ñett lolou touti na trop motax dañuy djublu aussi ci liggéey bobu té ñaari dakanté wul ndaxit ku nek sénégal rek xam nga ni bu sobé yalla mi nga xamné mom rek kay dogal mom rek moy dogal léne nak nit bëw bo faté lool ñu jay nit ba mu faté lool wala ñu jox ko as dagitu pouvoir nguur mu faté lool way yalla rek moy dogal motax mané bu sobé yalla mom di dogal man mi dé Ousmane Sonko candidat la ci élection présidentielle 2024 inshallah buma ci génné ndogalu yalla dama nan bu ko sama parti nango parce que dama bok ci parti bo xamné dafa am numuy doxé ñu am ay règles d'investiture kenn ku ne ci parti bi am sañ sañ nek candidat la te bu boba dañuy def primaire waye limu jëm ci sama bop man amna sañ sañu wax ni te sénégalais yépp nak defena suma ko waxé sax bétul kenn ci sénégal amul benn sénégalais bo xamné mi ngi lam lamé ndax ki dana nek candidat 2024 am dét ndax it tay ji ci opposition sénégal ku ci présenté won élection présidentielle 2019 rek mennu man ma fi nek opposition ba tay loolu la yalla dogal ñeneen ñi kenn ki neena bayina politique ñaar ñu dem nañu fa ngeen xam donte ño andone signé ñun ñep ab charte ne duñu reconnaître légitimité président Macky Sall au lendemain biñu génné ci élection ba té yalla may ñu nak mu won première élection présidentielle mu may ci lo xamné kawé na suñu jort bobok légui ah su doon ben la man gëm na ni yalla ful nako juroom wala fuk ndax ci campagne lañu joggé nak ku andon nak ñu ci campagne ak ku togon di ko sétane ci réseaux sociaux yi xam nga fuñu tollu sénégalais yi ñu ngi sant yalla motax mané bu sobé yalla candidat lañuy doñ pour élection présidentielle 2024 candidature bobu nak dafa am lu mu andak lolu mu andak nak dañ ci waxtaan ak sénégalais waxtaan ci militants yi waxtaan ci sympathisants yi parce que dafa am solo orientation yi ñuy joxé moy tektal yi ñuy jox militants yi ak sympathisants yi ak bép sénégalais bo xamné dégg nga li ñuy wax gis nga li ñuy xex te gëm nga ko ndax 2024 tanef gi ñu wara tan wessul ñaar digënté ndax dañuy bayyi suñu askan continuer nek askan wo xamné dañ koy yor ci lepp alal go xamné do ko duggal fu mu wara dugg ci jaay alalu rew mi ci jamono jojju ci note doomu adama yi ci duma reey ak tejaté ci yaatal ay programme yo xamné depo wala suñu gëm gëm ci biir rew mi ak ci jaay passer passeré lepp lo xamné sénégalais waron ci mun am yaakar waron mu amal len jëri wala ndax dañuy tan lo xamné day lanu ci souveraineté ak patriotisme moy fexé ba té suñu rew
li nga xamne yalla jox nañ ko ci alal te ma sha Allah mu beuri lol ñu del ko suñu bop bañ ko bayyi tubab yek nar yek ñeneen ñew jël ko yob boole ko nak yobbu sénégalais ci liggéey ndax liggéey moy défar réew kenn ku ne xamni sacrifice la jéré fi guer ba kenn dotul saña saña jël dërëm bu mu momul ci askanu réew mi waye dërëm gu ne nak ñu duggal ko fañ ko wara duggal xam lan moy priorité ñaari model yoy rek mo fi ne ci loolu lañu wara tanné motax rendez-vous bobu ci rendez-vous yi gëna am solo ci histoire Sénégal la bokk buñ ko raté rek nañu xamni 50 ans yi di ñew wala lu ko upp dinañu continuer nek ci jafé jafé ak ci torox tangé ak ci notel kenn ku ne diko joy fa ngoy joyé té kenn du am safara motax ñuy joxé tektal dañuy bañ ñu détourner suñuy militant motax yow militant bi yow militante bi yow mi di sympathisant ak sympathisante yow mi citoyen bo xamné milité wo fenn waye am nga yeg yeg ndax nak Sénégal wax ji na bari na trop waye sympathisant yi ño upp militant yi de ko fi falu rek sympathisant mo la fal ndax ñepp mënu ñu dem jënd carte ci parti politique motax ñepp la waxal ku fi nek ku ne diaspora fatil len ni rendez-vous bi rendez-vous historique la rendez-vous bo xamne momat suñu bop la te mu dépasser Sénégal tay muy combat bo xamne combat africain la may féliciter di encourager suñu mbokk Mali président Assimi ak ñi mu andal wax len ni sigil nañu ñu ngi sigil te am nañu suñu jaajeuf am nañu suñu encouragement am nañu suñu jappalé ba fuñu doolé yow tay combat bi ñi ko porter dafa bëri ay homme politique ñi ngi juddu ñi ngi meññ fepp ci Afrique francophone parce que problème bi nak Afrique francophone la gëna am mais fo dem ci Afrique francophone peut-être dimension bi mu am Sénégal amago fa ay profil ci meññ muy lu am solo waye du rek ci politique jëlal le milieu de l'art amna artiste yu goré Afrique gis nañ taxaway Sarif Keita gis nañ taxaway Alpha Blondy gis nañ taxaway Tiken Fandiakh Koli Tiken Diakh Fakoli gis nañ taxawayu le mouvement hip hop africain bu Sénégal gis ngeen taxawayam gis nañ yenen artiste yo xamné ñom ñepp tay dugg nañ ci mouvement bi xam nañ fiñu jëm ñu leen ni jaajeufal ñom ñepp ndax loolu lañuy xaar ci leader d'opinion moy xam fu sa intérêt rew nek nga ñëmé ko ndax ragal fété nak duma la day xañ wërseuk dé waye dama naan yenn say dafa xaw bokk tuuti ci nafiq ko gis rek amna fu mu fété da ko fessel wala fesseluko ndax teunku sa bop tok né man sama yoon néwu ci ñak ci fété la bok ndax nu mu bokké ci fété moy fo gis ñaar ñu tongo amna ko togn pesetan nak dafa jappalé ko togn waye liñu sant ñun muy ci diiné muy suñu aada bo fekke ñu tongo nga gis ku togn dang ko nane señ bi ya togn daldi téy loxom motax neutralité ay waxu tapalé la kon mouvement bobu nga xamné amna yow militant bi yow sympathisant bi bu la kenn nax buñu tromper ci combat bi dotul nek ci réseaux sociaux yi diw sagana sama leader ma saga ko diw xasna suñu parti ma xas ko buñ len yobbu ci yoyu amna lu upp solo lolu ma ngi ci ñew buñ len bu len tardé ci lolu xasté ak saga téwul projet bi li tubaab naan dafa melni bëgg téy geej ak say loxo motax bay len ci lolu lolu lañu mëne waye di da len wax ñaar ba ñett yo xamné tay ci fukki wèr ak juroom ñett yi ñu jëm wara doon yité kenn ku nekk ci ñun ñu ci taxaw sa su ne di ci liggéey sa su ne ba ci ñëk moy défar wat nak moy défar parti bi
ci fiek euleuk ak wala gannaaw euleuk dina am luñuy genn ci ay circulaire ay note yo xamne ci loolu la jëm ñaarel bi moy préparer préparer ndaw ñi surtout fexé ba ñi wara bindu ñep bindu ji fexé ba ñi wara bindu ñep bindu ji waye gannaaw ga ñu fexé ba jël sen carte électeur moy dugg ci all bi ci koñ yi ci ruqyi ak ci ruqani fu nek ngeen taxawal fa ay cellule gis nañ yeen ngoy def weekend bu ne ci senegal yep ma ngi gis ngeen ci liggey waye na gëna tar parce que lool moy liggey bi lool bu ngeen ko defé ñu boole ko defaraat suñu ngemb bu baax ci bir parti bi dinañ ci boole it fi rek nawet gi di jeex gën sa guddu mois de novembre bu soobe yalla dina entamer man dina door ben tournée nationale ci bir senegal yep tourner bo xamné ben département du ci muccu lañu jangat nak ci élection locale yi ak élection législative moy deku tax yi mok na ba nopi deku tax yi ñom mëna suñu fa gagné dara bu ngeen sétlo même département yi nga xamné ñom mom lañu gagné dañu ñak deku tax yi Louga dañu nak Louga commune Mbour dañu nak Mbour commune Kaolack dañu nak Kaolack commune Kolda nonu donc liguey bi fumu nek legi ñun ñep xam nañ ko moy dugg ci all bi waxtaan ak suñu mbokk all bi parce que ñom lañu continuer di manipuler ci ay mbirum xaaliss ak yenen ak yenen motax tourner bi naam dina def touti milieu urbain waye lu ci upp mom all bi lay doon te dinañ ko def ci yo xamne day lalu ci numu touti touti fukki wer ci juroom fukki wer ak juroom ñet yi nga xamne mom lañuy deugmal waye nak mbokk yi li suma ko waxe dina len wax nak wax na len liñu wara def waye suma ko daanel da len wax nak li nga xamne moy ay pexé yo xamne ñu ngoy fexé subak ngone guddek beccëk pour essayer dal suñu kaw ak pour essayer bloquer yak projet bi nga xamné ñu ngi ci liggéey bob ba légui yalla def ci lim ci def ndax su ngeen fatali ko biñu door kenn xamuñu ci Sénégal bam dañ 2017 bañuy campagne dañ doon wër ci marché di jeex nit ñi pour essayer am quelques personnes ñuy waxal 2019 gis ngeen li xew 2022 nak mom tawafakalla projet bob nak lañu bëgga fexé ba gakkal ko ñako bëgg nak ñaar ñi la nguuru Macky Sall ak nguur gu ñuy wax France nguuru Macky Sall ak nguur gu ñuy wax France ñone Sénégal dé ñepp mu nañ ci fallu bu mu dess Ousmane Sonko ndax fu mu bëgg jëmé jëmele Sénégal baaxul ci ñun budé nguru Macky Sall nak lañu ragal yépp xam nañ ko ndax kuñu jox réew jamono lu mat fukki fan ak fukki at ak ñaar nga liggéey fa liñ fi liggéey ci naka sudul non bo teddé do nelaw té yaakar nga ni bo fi joggé musiba dal la motax toujours lañuy bëgg won ñom moy ñom sen fulle gi ñi woné ci ñak nek ci dëgg mo upp doole fulle gi ñu wara woné ñun ci nek deug gi ñu nek deug xam ndax sénégalais dégg nañ lima wax ñepp xam nañ ni nekkuñu ci deug yoru ñu rew mi ci deug ala rew mi randal nañ ko li jaay nañ ko tubaab yek ñeneen ak ñeneen tej nañu ay nit ci lo xamné du yoon duma nañu ay nit ci lo xamné du yoon ray nañu ay nit ci lo xamné du yoon kon loolu lan mo gëna graw lool ci ñak nek ci deug waye malgré tout mom bëgg nañu gëm lo ni mo ñu ëpp fulle ñun gëm nañu ño nek ci dëgg ci yéene gu ñu am ci réew mi ci jamm gi ñu dawal ci réew mi ci bëgg bëgg gi ñu am ci réew mi ak ci afrique dama né budé loolu am na ñun ño wara xolaat suñu bop motax pexé yi bari na wér yi di ñëw kenn ku nek na fagaru wajal bopam takku ndax ñay pexé ci walu tourisme walu terrorisme
fabriquer nañu seeni dossier yu len neex japp ay nit barki demb rek kenn ci ñi ñu japp nan dañ leen tuddé xawma lan spécial woté na de la prison né fim né ni bëss bu né dinañ ñëw def leen pression né leen changer leen sen déclaration wax leen rek ni Ousmane Sonko mo né suñu gannaaw mo ñu yoni mo ñu def lo mo ñu transférer xaaliss bi bu ko défé ñu yobul leen ci procureur ou arrangement demb rek tay wax na ci ak avocat yi mo wax sénégalais ni dem ci yalla François Mankab la tax ñu torturer ko ba bakanam jaar fa limay wax ni ay ñiko jégué ñomane mom mo leen ko wax ñiko jégué ci ay conseillam né dañ ko né il faut nga signer PV bo xamné da ngay wax ni yow da ngay liggéey ak Ousmane Sonko que soy dem Casamance d'ailleurs mom ngay dem séti pour jël ay instruction que yow en tant que expert ya don organiser motax daw biñu bëggé dugg kërëm ñu amone jafé jafé yow yaay wok momo nga xamné ci samay garde port la diko jox ay instruction parce que yow xam nga suñu technique mu lank ne len li duma ko mësa signer parce que musuma gis Ousmane Sonko loolu ci télé xawmako musuma wax ak mom ci téléphone té man homme d'honneur la ci dérèt ak ci formation kon duma ko signer lolo andi toroxal yiñ ko toroxal ba bakanam roti may séré ci kanamu famiyam né ñom ñëpp war nañu am fiat ci nit ku mel non yalla ma tim xamné ni musuma gis François Mankab waye ñaanon na yalla mu dajale ma xamle ma ak nit ñu mel non parce que rew neew na legi ci Sénégal ña ngay fenk dossier terrorisme bis bu ne ñu japp ben nit yok ci ña ngay fenk dossier rébellion déggon ngeen fi Ousmane al naka jaata al kusin jaata kabeli ñu dem jël ko ne ko kit ñong koy togg pour fexé ba avouer ko ay mbir ne ko waxal ni yow am nga ay lien ak Ousmane Sonko ña ngay fenk dossier 94 milliards ndax ñom avocat ñu dem di saisir sax ay français ak yoy xamu ñu ni man yegg nako dossier 94 milliards dossier sif dem nañ ba xamni ben avocat bu mat avocat Sénégal du dugg sif ñak fay doy ñu dem di outé avocat France té consulat bi ci bopom kuy liggé ci consulat bi mom moy porter lool ci dossier yo xamné nañ sé dossier privé ña ngay wadjal lool également façon dossier bu né ñu koy wadjal né nañu xañ nañu légui Ousmane Sonko immunité parlementaire donc sa su génné di wax dañu am sen ben laboratoire bo xamné cadre gu né ñu koy saytu pour ban cadre la ñu mëna wëlbe ci dem tribunal pour am diffusion de fausses nouvelles wala diffamation parce que xam ngeen lan mo yité bi du japp Ousmane Sonko tej ko kassoté ndax Ousmane Sonko bir kasso mo gëna nek xal nak Ousmane Sonko ci biti du lol moy sen problème sen problème moy nuñu fexé ba am ben condamnation même soudé au sursis pour que Ousmane Sonko dotul nek candidat en 2024 motax mané kenn ku nek ci militant yi ak militante yi na fagaru wadjal bopam parce que Macky Sall waru ñu ëpp fur la bu loolu amé rek moy li ñuy woté ci souveraineté bi ñu bëgg ñun indépendance véritable bi ñu bëgg ci suñu réew momat suñu bop bi ñu bëgg kon loolu du dëgg ci ñun limi def yépp nak mi ngi ko laal ci ñett ba ñent mo ngi ko laal ci police wala ñi commander police mo ngi ko laal ci gendarmerie wala ñi commander gendarmerie mo ngi ko laal ci benn groupe magistrat bo xamné ñepp xamnañ leen waye mi ngi ko laal ci benn parti média bi nga xamné sa su ne ñu xey jox leen ne leen bind leen lu bon ci Ousmane Sonko sa su ne ñu def gros titre bind lu bon waye c'est peine perdue ndax ko xamné ya ngoy fexel bo ba legi tumal nga ko lu ne yaq nga deram te su gennon legi ci taxaw ci trottoir bi meeting am fi nga wara xamni sa pexé na saxna waye buñ leen xép ci seni pexé rawati na nak bu ci France duggé
gis nga suñu togué Sénégal bay wax nan France ki la bëgg comme candidat ki bëgg ko comme candidat rek wonen ni ñun tat nañ lool do ko mësa gis ci pays yi nga xamné Angleterre mo leen coloniser won amul Nigeria amul Ghana amul fenen suñu démé ba journaux français nga xamné ñoy porte-voix de la politique France-Africaine ay le monde diplomatique RFI France 24 ñom ñep ñew Sénégal nan dañuy dem ci ben affaire privée di interviewer wala def ay article nan la France ne veut pas de Ousmane Sonko et cetera ba pousser Macky vers ceci nangam nangam ça veut dire que ñun duñu rew bu indépendant est-ce que France bu amé élection amna ben Sénégalais bu am sañ sañu tok fi nan ñun de Sénégal diw est-ce que président Sénégal sañ na sax nan man diw la bëgg mu nek président de la République en France lan motax ñun ñu ñak fayda ñak fulla ñak personnalité ba tay ñu ñuy patam patamé suba ngon lolu moy laaj bi dem nañ sax bañ né sen dernier article biñu bindé nañu Poutine gagnerait à se rapprocher de Sonko ma fé dali benn mbir gis ngeen ñun ñi amul benn puissance étrangère bu nek suñu gannaaw amul benn réew étranger buñu amal relation ben président en exercice bi mo meusa waxal directement président africain bi le muy guiné awma ben lien muy ñaari guiné yi bok awma ben lien avec une puissance étrangère waye nak mo wax du lèr tay ji su mu don dajé Poutine suba su mo mon occasion dajé Poutine damay dem dajé ak mom waxtan ak mom parce que je suis un homme indépendant suma mu don dajé ak Biden dina dem dajé ak mom suma mu don dajé ak Buhari dina dajé ak mom ta buma démé dañuy tok beut ak beut waxtaan ku nek wax xalaatam fofu la yëm kuma mëna dajé dina dajé ak mom man duma ku ñuy orienter wala ku ñuy wax koy waxal ak ko dul waxal je suis un homme libre indépendant dans un pays supposé libre et indépendant ba tax ñuy wax militant yi ak militante yi nañu xamni li lepp lumuy gëna findel moy candidat France ñepp xam nañ ko ñi fi France tek xam nañ len lañu ligéer France xam nañ ko ñun nak duñu candidat France tay aduna du dox bañu dem Los Gombanu di sukk ci kanamu France aduna du dox bañu sukk ci kanamu ben rew ci aduna tayit na leer ñun du peuple français lañu amal problème dedet biir France amna ay nit ay homme politique ay universitaire ak ñeneen ñoo xamne discours bi ñuy wax ñun mom lañuy wax biir France amna jaruma leen cité xam ngeen leen amna ci ñoo xamne ñi ngi waxtaan ak ñoom suñuy kurel dajé nañu ñi ngi waxtaan kon du problème peuple ak peuple parce que sénégalais dañu gaaw ci raccourci mais problème régime yi fi nekk ci France politique bi ñuy doxal duñu nangu mu wey fi biir Sénégal motax limay daanelé moy waxat ko France nañu génn ci suñuy mbir 2019 dama dañu génn ci élection bi mané wa France boudé am ngeen dégg di ngeen xamni li judd biir Afrique tiaxanté wu ko xolaat len sen bop bu ngeen bëggé continuer am des relations ak Afrique lu ko may di ngeen génn Afrique ci anam go xamné du gën ci yeen dafa melni bop ba légui France dégguñu mo andi li xew Mali mo andi li xew jamono ji ci Senegal mo andi li xew Tchad moy andi li xew Guinée moy andi li xew fepp fo xamné Afrique bo xamné France moko dumé won li lañu bëggone waxtaan ak mbokk Senegal wax len ni désormais nañu xamné ñi wara liggéey yépp dinañ ko continuer liggéey wayé dañoo def cap ci 2024 té bu soobé Yalla ñaan nañu Yalla té am nañu espoir moy yakar gu reuy di bu soobe yalla dinañu gagner élection bobu limay dalale nak question d'actualité la moy fan yépp ñi ngi wax lu jëm ci hôpital de Dante Sénégal dafa bindo lo xamné bu dara xewé rek kenn ku ne day bëgg nga wax ci jamono ju mu bëggé nga wax donte nekku ñu won fi sax ñi ngi don suivre le xew yépp ci hôpital ba lima ci wax moy bu ñëk bi dégg nañu version yu bari ci mbir mi
dégg nañ ni galankor yu bari dina am ci tej gog nga xamné tej nañ ko ci hôpital bi té wajaluñu ko wajaluñu ñi fay liggé waye wajaluñu nit ñi fay fajo lolu mom dafa bok ci amateurisme ak ciuné ak tit ndax dañu am ay gouvernement yo xamné buñ leen né ay milliards ngini rek dañuy tit wax nañu ci galankor yi mi andi ci ñinga xamné dañ fa daan def formation ci médecin yi wax nañu ci li nga xamné ay patients la yo xamné fa lañ doon fajo xey xey ñu leen mëna tok fi fajo ta wajalu ñu leen fa ñu mëna démé faju ci bokk na ci argument bi gouvernement doon wax sax dégg nañu naan li ëpp ci ñi fajo dantek du wa département Dakar mo waxtaan ak ay médecins ñu leen amna étude bu ñu def bo né ni 60% ñi fajo dantek wa département Dakar kon wax joju taxawul wax nañu débat technique bi nak man duma médecin docteur Diallo Diop ngi ni moma gëna xam yu mel nonu té nañ ci déllu ci buñu paré dajalé liñuy dajalé yépp wayé damay wax ci li nga xamné mo jëm ci droit ci état ak ci administration gis ngeen Sénégal limay ñaan sénégalais def ma leçon de morale à personne waye limay ñaan sénégalais moy ñun ñep nañuy gorgorlu di jang xex lu suñu yonewul suma lay lu suñu yonewul nak moy lo xamne du suñu intérêt personnel immédiat parce que lu bëré bëré bëri ci sénégalais bala ñuy mëna yëngu rek moy lañuy def ci loragne dal na sen kaw mais tant que dalu sen kaw les mêmes ñoy nek di yuxu di xex ñom Guy Mari Sagna ñom Ousmane Sonko ñom mais dafa melni li ci bari du yëngal sénégalais su ngeen gisé ma wax lool nak moy gis ngeen anam yu melni dafa yag am fi motax man bimay nek député à l'Assemblée nationale dina len liral ben bataxal bo xamné dama ko bindo tontuñ ma ba légui nak ndax li ma la niki won di yeb ay question écrite duma bindon la may nek député yen yi tontu nañ ma ci yen yi tonto guñ ma ci te fan yi di ñew dina commencer def ay live di dello askan wi li nek ci li li mi ngi ci pétrole bi le mi ngi ci phosphate matam bi le lay ngi ci barrage afignom bi li mi ngi ci usine de fabrique de farine de poisson yi amul secteur buñu bayi won di lepp ay question écrite la ba ci tiaroy 44 amul luñu bayyi lolou mo rewone suñu taxaway député wala bok na ci ndax li bari nit ñi 5 minutes de temps d'antenne biñ dan am lañ doon gis bima ko bindé dama interpeller gouvernement bi ne ko ah ñun day gis nañ ni amna ay souf yo xamné état bi moko mom souf yoyu amone ay bâtiment yu ci nek ngeen xey xey jaay ko bok na ci site bi nga xamné mom fala garu tier bo gene won titre foncier 10069 dk ak 10376 dk ngeen xey xey da koy jaay ben société marocaine bu tuddu adwa ba legi fofu la mbiri ne furus ngeen jelat ay keur yo xamne état du sénégal moko mom sikap tabax ko gannaaw assemblée nationale ngeen jël ko jaay ko ay politiciens ci ay prix yo xamne kenn xamul lu mu doon ngeen jëlat fu ñuy wax terme sud daw je gis ngeen biñuy xex fi ñu jël ay père de famille ci biir nawet bi gene len sandi len ci biti Barthelemy Diaz mo len mu ji héberger fi ci ben école bu nek Mermoz defon nañ fay conférence de presse and ak ñom xex xex bi ma interpeller ci gouvernement bi TF 804 et 4417 DG bi nga xamné coopérative d'habitat comico lañ waxon mujj gi ñu né dañ koy jox ay privé yi yépp am na waye yamu ci lolu ñu jëlaat ay immeuble daat koy dem jox ay bo amphithéotique moy loué ko ay nit pour 99 ans
té loi dafa né ab immeuble bu état mom mënoko louer lu sokoy louer nit délai c'est entre 18 ans moy fukki fan fukki at ak juroom ñet ba 99 ans ci délai bobu nga ko mëna lu ba 50 ans du moins moy juroom fukki at mais mëno louer nit 99 ans lolu la loi da ko téré Sénégal ñom ñu dem jël ay nit dina len cité l'immeuble té pourtant li lepp bir ville wétu hôpital le Dante li tax bu Dante gëna graw moy impact bi mu am ci pagne mek ñom sét mais yépp amna ci yo xamné dafa am impact social bo ci bolé nak impact bi mu am ci patrimoine état bi ñu jël diko sa hay bo jëlé titre foncier 2863 DK moy immeuble Brière de Lisle defé na ñepp xam nañ ko fi ñu jël ko jox ko société bi ñu wax Sénéginja pour 99 ans nga jël titre foncier 2683 DK mi ngi à la rue Carnot nga jël ko jox ko ben société bu tuddu Sénégal Hôtel Invest pour 99 ans nga jël titre foncier 5421 mi ngi rue Kléber nga jël ko jox ko société bi ñi wax Sénégal Global Solution nga jël titre foncier 4982 jël ko mom tam ngi rue Achimoutal angle René Ndiaye nga jox ko société bi ñi wax Fleur Sassou enfin immeuble bi nga xamné mom fa la direction de l'élevage nekkon également yoyep Macky Sall ak ngouram djel nañ ko tay la ko jox ko ay nit question écrite ba ngi ni mang ko bind 2020 nous sommes en 2022 j'ai pas encore reçu de réponse du gouvernement du Sénégal waxtan nañ waxon nañ ci waxat ci publiquement té loi limu wax té fofu mo am solo man mënuma dugg ci considération technique yi waye xamna ni tej hôpital mom té wajoloko amna ko proverbe bu nan bo tej hôpital ubi nga ay bammel tej hôpital ta wajoloko moy ubi nga ay bammel à côté way li am solo moy code du domaine de l'état bu 1976 dafa wax lu am solo dafa ne ab terrain bu état bi mom budé amna ay tabax yu ci nek état bi munu ko jaay ludul assemblée nationale mo voter loi degul len mo bu baax même sou des murs de clôture rek mo ci nek état bi pour mu jaay ko il faut mu dem assemblée nationale saisir assemblée nationale voter une loi bu dan autoriser nañu ñu jaay immeuble bi luko moy rek mënuñu ko jaay motax ñi joxe te war ñoo joxe ja respecté wuñu yoon dinañ ko layo ak askanu Sénégal devant la justice waye ñi jënd ci anam bo xamné respecté wu yoon nañu xam ni ñi ngi jënd jaan ci pax ndax dinañu xol déjà lan lañu mëna def dans le cadre de l'Assemblée nationale suñu juriste nañ ci liggéey waye gën sa gudd 2024 kuñu fi joxone lu askan bi mom ta jaar fi mu wara jaar bo fa tabaxone gratte ciel tamit dañ koy nangu dama bëgg mu leer nañ nañu dégg bu baax kuñu fi jox ci ay njuj njaj lo xamné jaarul fi mu wara jaar ta askanu Sénégal mom ko ak lo fa mën ti investir buñu jëlé réew mi dinañ ko délo ci askanu Sénégal parce que tapal gi dafa wara jeex ci lool la bëggon daanelé di gëreem ñëpp ci déglu bi di leen sante dinañu teunk lepp ci nasaran dinañu teunk ci nasaran li nga xamné mom lañu wax légui ci kalama olof